xam ne yéen a ngi topp sunu site bii di kaay leen jàng formation ci wolof gëj nañ fi nag ñu ngi leen di tuubal bu baax di leen nuyu bu baax a baax gis nañ message yi waaye xam rek ñàkk temps képp moo tax ñu gëj a dugal vidéo mais nag seen bi seen la gis nañ yéen a ngi koy topp yéen a ngi koy partagé kan F24 94 kaay leen jàng formation ci wolof voilà su ko defee tey ñu indil leen benn message jour boo xam ne ñëwaat na ci WhatsApp xam naa ne am na ci ñoo xam ne yegsi na ci ñoom am na ñoo xam ne yegseegul ci ñoom tooy nag kan danañ leen ci wan tuuti voilà su ko defee rek WhatsApp moom def na message jour bi mooy fi nga xam ne ni fa la ni lire statut yi foofu la defee message jour bi ku mu agsi ci yow rek nga xam ne message jour la bu WhatsApp def waaye xam naa ne ñi nga xam ne moom film dañ koo bëgg ak ñi nga xam ne sportif lañ football xam naa ne moom dégg jàmm la ñuy def voilà ndax yooyu ma nga fa voilà kon message jour bi WhatsApp def mi ngi nii voilà su statut yi WhatsApp foofu ngay ñëw voilà gis nga boo fu ñëwee bu njëkk ba mu defagul message jour gis nga sa ami yi ngay gis nii tey nii la ko WhatsApp rangele bi mu amagul woon nii la rangele woon sa ami yi voilà léegi nag message jour bi mu def gis ngeen ko moo tax tey ngeen gis ni maanaam am na ay groupe yoo xam ne nii xam nga leen muy ay club football bu ci mel ni groupe Real Madrid bi ak Tottenham ak Netflix yi mais nag seen groupe WhatsApp yi boo ci duggee da ngay fekk foofu seen i photo ancien footballeur yi ak ña fa nekk la nouvelle génération bi ak bit yi nga xam ne nii dafay gàtt maanaam vidéo yi gàtt ñu dugalal lu ko ci groupe WhatsApp bi pour nga di ko mën a xool mais nag yow yaa koy accepté bu la neexee nga accepté ko bu la neexee nga bàyyi yow yaay xool club ba la ca neex rek voilà comme man merengue la Real Madrid la man Real bi la accepté lu ñu dugal ci ay kii dama koy gis ay photo ay vidéo dama koy gis voilà Netflix bi tamit acheté naa ko ndax xam nga ay film série yeeg yooyu noonu voilà dama koy faral di xool yooyu daal film histoire yeeg yooyu voilà muy Netflix bi voilà léegi nag kon WhatsApp lii la message jour defoon na yeneen message jour sax ba ma wane woon ko voilà nga xam nga da nga yéeg yaa ngi gis voilà léegi su ko defee nag nga tànn fii bu dee catalan nga barcelonais nga cliqué bu dee barcelonais nga cliqué nga continuer voilà comme nii voilà nga continuer Manchester City yaa ngi gis voilà Liverpool voilà ak booy bi nga xam ne mi ngi jommal àdduna bi xaaral ma cliqué ko sax voilà ak voilà maanaam ñii maanaam boo accepté ci seen WhatsApp noonu laa la ko mën a waxee da ngay mën a gis seen i programme fi ñuy toll ñoom voilà loolu nag lu am solo la wax dëgg yàlla WhatsApp nag xam naa ne jaay nañ ko waaye xam naa ne fan jëm ak ñun maanaam ki ko jaay bëggul woon ay publicité di ci jàll ci li nga xam loolu lañ jotu gëstu xëy na nag xam nga xam-xam moom daa yaatu waaye kii moom ni ma gisee nii muy message jour WhatsApp di ko message jour dinañ dem ba dina trouver loo xam ne nii de xam na ne nit ñi dina leen amal njariñ ndax xam naa lii moom vraiment lu am njariñ la voilà gis nga ka léegi su ko defee yow yaay xoole artistes yeeg voilà gis nga Tottenham déggal Dortmund voilà club football yi seen WhatsApp yi voilà gis nga yaa ngi gis yow yaay xool rek ay Bayern na léegi su ko defee rek xam nga mi ngi noonu su ko defee nga xam ni lii la WhatsApp def message jour muy message jour bu bees bi képp ku ko gis rek ci sa téléphone nga xam ni message jour la WhatsApp mooy améliorer lii nga xam ni moo di application bi te wax dëgg yàlla nag mi ngi ciy liggéey yu rëy kon daal ñoo xamee ko noonu bu la neexee nag nga gis nga ko nii lay taxawee nga xool la nga bëgg a siifur nga cliqué ko après mu ñëw ci sa WhatsApp nga mën di ci dugg léegi nag danañ leen wan tuuti ñun ñi nga xam ne ni cliqué nañ yenn kii yi léegi bu dee ñun xam nga ne dañoo abonné fii maanaam mën naa ne dañoo abonné rek lañ mën a wax voilà léegi dañuy ñëw cliqué léegi gis nga dugg nañ ci programme Netflix bi parce que ñu ngi ci seen WhatsApp bi léegi lu ñu dugal photo yu ñu dugal dañ koy gis nga photo yu ñu dugal dañ koy gis yéen a ngi gis voilà léegi ñu laal vidéo petit vidéo yi nag la ñuy dugal ñoom Netflix gis nga voilà gis nga ko ay 1 minute wala ay 55 secondes ay 45 secondes yooyu la ñuy dugal ci ay vidéo pour wane xam nga mais daal seen programme moom da nga ko xam bu baax a baax gis nga ko noonu ngay wàcce voilà noonu ngay wàcce gis nga ko petit vidéo yi rek voilà. First, I suggest you pack your toothbrush, and then I want you to get your socks, your shaving kit, your underwear, your prophylactics if you think you need them, and get your ass out. voilà gis nga ko acteur film bi voilà yooyu yëpp dañ koy dugal maanaam daal yi war a dugg daal voilà kon bu la neexee tamit nga ñëwaat ci Real Madrid
nga ñëw ci Real voilà gis nga Real ñoom it voilà yaa ngi gis sur Real Madrid yi lañ fi dugal voilà bu ñuy def seen séance de entraînement voilà yaa ngi gis voilà Ligue des Champions bi voilà xam nga voilà moom it noonu la noonu nga koy toppee quoi ay petit vidéo la ñuy dugal gis nga dugal. Hola madridistas, nada, contento por conseguir una nueva victoria, estar invictos y la verdad que aportar estos 3 nuevos puntos a la liga y nada, seguir pensando. Voilà gis nga ko bii 12 secondes la voilà mu nekk loo xam ne ni daal vraiment dafa mel ne daal xam nga WhatsApp moom day xool ay clientam li nga xam ne nii soxla nañ ko ndax ñoom chaque jour dañuy gën a améliorer seen application yi nga xam ne nii jënd nañ ko xaalis bu baree bëri ndax ñoom seen i xel nelawul chaque jour ñu ngi xool adduna bi nan lay doxee ak ñi nga xam ne ni bëgg nañ liñ bëgg te xamul nan la ñuy def te lii nekk na loo xam ne ni lu am solo am na ñoo xam moom Netflix yi rek lañ bëgg am na ñoo xam football rek voilà loolu nag ñoom dañ ciy liggéey bu rëy moo tax seen xel yi nelawul benn yoon dañu xool adduna bi lim adapté ak nit ñi liñ adapté ak liñ bëgg nga xam ne gaa yaa ngi ci groupe WhatsApp yi ñu ngi ci stat yi ñu xool ba xam stat lan lañ fa war a mën a jàllale gis nga ñuy jàllale kon kaay leen jàng formation ci wolof fii la lépp di neexe ñëw leen am na formation yu ñuy jaay am na yoo xam ne gratuite la kaay leen jàng formation ci wolof ñu leen di pratiquer ngeen koy gis wax dëgg yàlla kon nag lay moom amatul voilà kan daal mbir maa ngi noonu muy message jour bu bees bi nga xam ne ni WhatsApp def na ko kan lii lañ leen indiloon ci formation ci wolof